bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaam. bu ma waxaan. bopp yaa booy. sama mag la baal ko tay ko. mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème. ah gis nga doo ko am li ma koy. mais yéen xanaa da ngeen a dof yéen. waaw baal ñu. sëñ bi waaye doo ñu baal. maa ngi jéem mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan. dinañ ko lijjën sëñ bi maa ngi tuub. bàyyi sama yére bàyyi sama yére léegi. paa bi dafa seer. soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan. mais bu baax fenn la am. dañuy dem Ndiaye global business. monter la pare-brise bu baax man dinaa ko fay. moom nit ku baax la bu ñu demee expliqué ko dina ci jàpp. ma sax yow naa xaalis fekk teel ni. yow kii wér na. waay yow 100 francs da koy fay pare-brise. mais ñii kon dañoo dof. Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. xarañ loolu ci seen métier. vente et pose pare-brise. dañu lay jaay pare-brise ba noppi daal di la koy monteel ci sa oto. livraison à domicile. te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. climatisation. automobile bu jaar yoon. huile moteur qualité yépp am nañu ko. ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi am nañu ko. Ndiaye Global Business. mi ngi nekk en face. rond-point tribunal bu Guédiawaye. jàkkaarloo ak C3S. nga wooñu ci numéro de téléphone yii. 77 016 76 98 76 532 64 17 Ndiaye Global Business mbégte kese la. jërëjëf ji bi ñu ngi lay bëgg di la siyaar di bëgg ñi suivre ci Kewel Info yëpp ba tey ñu ngi Medina Kewel Info nag bu seet see Kewel wàcc na ñaari doomu Bawol yi la bi mu fi mujj la 3 juillet la mook Tidiane Faye Kewel ndaanaan bi doomu Bawol bi Kewel min xamoon Kewel mi ozoon Kewel borom xeex bi moo nekk nii changé wul de waaye amateur yi xàmmeetuñu ko nag mu jëm ci bis bu rëy nag la 14 août digganteem ak Jokkel nag am na lu ma wax xam naa moom dégg na ko Maroc la demoon liggéey na ñëw na point de presse la doon def tey Kewel la ngi nii doomu Bawol ji maa lay bëgg di la siyaar. waaye Xaadim maa lay bëgg gaan di la nuyu bu baax a baax di nuyu Sénégal yëpp di nuyu àdduna di nuyu waa Medina bi fii ma dëkk nii waa Riset bi sama di nuyu waa Medina rii yëpp daal di nuyu waa Bawol bi yëpp waa Touba waaw di nuyu ñëpp daal di sant ñëpp. naka tey. waaye tey ngi nii rek. yaa ngi ci kawam ñoo ngi ci kawam bu baax a baax barke Sëñ Touba di door muy daanu nice waaw. ñaari combat yi dafa jege yaantoo le 3 juillet ak léegi yàggul 1 mois 13 jours nga jëlaat combat nu mu demee noonu combat ñaari combat yi. non loolu du Thiès dañuy xool ci sunuy grand rek comme ni ñu koy doxalee waaw ku ci mel ni ñoom Balla Gaye ñoom Gris Bordeaux xam nga ñoom sunu grand Tapha Tine comme ni ñu koy doxalee rek lam moom gala la rek ku sañoon sax chaque jour nga signé wandoo 3 combats loolu moom du dara waaw parce que bu fekkente ne ni yaa ngi entraîné tout le temps moom di contact di def comme ni mu ko waree chaque 1 mois war ngaa mën a bëre man mën na maa bëre chaque dimanche oui. wax naa ko sama début wax Kewel mi xamoon Kewel mi ozone mi bëroon ak Mama Lamine Kewel mi daanoon appartement génne ko làmb ji Kewel mi bëroon ak Ndandi Fall Kewel boobu noonu lan gi la amateur gisatul xàmmeetu ne lan moo xew. non dara xewul. non am na loo xew moom Kewel. barke Sëñ Tuubaa dara xewul xam nga rek comme ni ma koy waxee lam moom nee nañu daa am lu mu lamboo rek mais dara xewul Kewel mi ñu gis xamoon Kewel ma ñu xamoon jamonoy 2015 2016 2017. du bii de. non Kewel boobu mooy dellusiwaat. non du bii de. mooy dellusiwaat nag. mais Kewel combat yaa Tidiane Faye gars yi xamee ñu la. de génn nga def nga sorti ne nga xama sëriñ si comprendre mu daal li laxasu. waxi sëriñ kay bu ko fi nit tuddati moom. yaa ko fi tuddoon de. non loolu lépp xam nga ne mooy loolu. yaa fi génn yaa fi bëre ba pare na sëriñ bi nee na la combat yi baaxul. combat bu baaxul noo koy jëlee nag. li ma la wax lam moom boo si jógee xam nga jóge ci géew bi ñëw moom yaa ma gën a xam température bi day yéeg mën ngaa wax sax wax loo xam ne nii sax mooy loolu waroo koo wax mais loolu lépp amul problème. kon la nga wax xam nga ne waroo ko woon a wax. loolu du dara loolu kay sa waay juum naa ci juum te goo xamante ne nii bi may ñib see tuut ma xeex ci sax gaa yëpp a dal ci sama kaw. mere nan la de. ne ma sa waay bu ñu fontoo barke Sëñ Touba maa ngi leen ciy jéglu nag bu baax a baax ku dul juum amut waaw nit nag war ngaa am sax lu la métti wala dara nga noppi mais xëy na juumte la daal mais dootul ma dalati te loolu sax du dara lu taxoon may wax loolu daa am koo xam ne nii dama xawoon a meroog moom rek sama benn paa. sëriñ bi non sama benn paa rek laa xawoon a xuloo looloo taxoon ma ko doon xaw a gaar waale noonu boog mu kii mais du dara waaw. ok daa am sëriñ boo abal problème daal ko ci ñambaas daal. daa am sama benn sëriñ bu ma xawoon a kii noonu rek. waaw xaw a kii lu ban problème ngeen. sama benn paa la non billaay walaay problème bu ndaw la woon rek sama benn paa la mu nga dëkk fale mais léegi fi mu ne nii naaj jour boobu noonu ci guddi gi sax la ñu dëggante téléphone mooy loolu
bal na la yaa tooñoon bal na la. non tooñu ma ko woon ay kii yu ay détails yu sew la woon rek barke sëñ Touba mais loola du dara lépp nice. waaw maa ngi jéglu nag bu baax wax boobu nag wax naa ko mais am na ñooñ sax ñi yaa ngi naan noonu la ñuy naan mais ñi ne du noonu la moom ñi ne du noonu moo ëpp te bu ma xamoon itam du ma ko wax parce que nit comme ni ma la waxee rek war ngaa mën a am dara la dal nga noppiwaale ko quoi mais xëy na yaramu tanga ma wax la woon loolu mais bu doon jamono yi ma toll nii nit mënut maa wax loolu. yàgg la muñ. non non. olof nee na yàgg la muñ. waaw kay ku muñ nag. muñ te ku yàgg ci teen baag dina la ca fekk. olof Ndiaye ko wax mais sa diggante ak professeur bi ñëwaatal ma ci combat bi yàgg na métti na bëri ngeen ba lamp yi fay sax est-ce que loolu nga préparé woon. non professeur bi moom wax dëgg naa si yàlla fii mu toll nii moom. maak moom aw ma lenn lu may wax ci moom. moom daan na la de. daan na ma. moo ko wax de nee na daan na la 4 appuis. non du ma ci sori nag parce que arbitre yi 3 la ñu. waaw yaa ngi dégg seen i bot la ñu yor di xool. yaa ngi dégg recours am na lépp am na moom nag yor naw lamiñam lu nekk mu wax ko man faalewu ma ko mais xam naa ne bu ma daan woon moom du fi nekk di wax mber moom boo ko daanee doo fi nekk sax naan daan naa ko loolu sax de du débat. loolu du débat sax daan na la de. déggoo li ma la wax ñetti arbitre ñoo na doon arbitre loolu rek la am lu wax. waaye yow déggoo li ma la wax 3 arbitre ñooñu doon arbitre de man sama loxo droite ba léegi bàyyiwut fi ma ko jàpp boo nii may wax ak yow sama loxo droite fi ma ko jàpp bàyyiwu ma ko moom li ko rëy mooy bi mu ma faxee noonu ma door 3 appuis tànkam bi mu ñëwee moom mooy niroog ni sama loxo bi moo wàcc mais sama loxo bu ma ko bàyyi woon sax lam ji foofa lay yem kon lam ji du ak sax ci ay nii ak yooyu foofa lay yem mais bàyyiwu ma loolu nag moom affaire am la daan na mag daan loolu sax du mag ci wax muy ci am bës. moom da yaa nekk xale moom mag la yaa waroon diriger combat yaa waroon ñëw wane ne yow xale nga mais da nga ñëw téye sa bopp moo tax bëri amul. nekk xale fan moom combat bi moom mi ne mooy mag moo ma ko gën na bokk téeméeri junne yoon yaa ngi dégg combat bi moo ma ko gën na bokk fuuf moom waay yow ku doon màgget dinaa la màgget tekki nañu seen i ngeen bàyyi nañu bëre xëy na nag magante ci lam mën naa am mais magat ya bàyyi nañu bëre. Tidiane Faye 2004 la ñëw ah 2004 xanaa bëree goo yow. non 2004 mu ngi ma fekk Réfane 2004 fekkul sax ma ñëw Dakar ba naan damay bëre maa ngi Réfane di béy nekk dëkk ba ci kër gi noonu maa kuuli doon ay booy noonu yaa ma gën a xam man yàggumaa ñëw sax Dakar booy bëre moom ba muy bëre kenn xamut kañ la kon bu demee bu ma jaral ko jën dar ju miti ji sax moom daa doyluwut sax nit da ngay doylu. kon benn regret amul ci combat bi amul len loo ciy rëcc. aw ma len lu may ciy rëcc wala lu may leek moom bëre nañu combat ba mat si niil na dem na këram ñibbi naa sama kër pare naa ci boo ma ci laaju doon man du ma ci wax li mu doon wax noonu lépp dégg naa ko mais du ma ci sax ko man ci mere moom mere na la trop. waaye bul ma mere woon day ñëw dal ci sama kaw nag waaye doo mere nit taxaw di xaar mu ñëw nga doonas ndaama di mel ni kuus kondorong di xaar ku dal ci sa kaw nga njuuy ko du ma ko def man maa ko sut yaa ngi dégg mën na maa dik dal ci kawam nu baaxut ay njuuy ak yooyu moom xam na ne njuuy maak ay rasu dong loolu ma mën a def mais mënut maa def dara. naa comme man. bon yow yaa ko sut sax. non parce que Serigne Bamba yaa ko sut fuuf. sérieuxul quoi. billaay wallaahi moom nax ma dong njuuy ma ñëw dal ci kawam mu moytu ma rep wala leneen mais moom xam na ne yoru technique bu ma daan wala yow jàpp ma daan ma loolu moom xam na ne mënu ko li mu bëggoon nag xam naa ko du ma ko may moom du ma bàyyi nga am téeméeri at ci lam ji ma ñëw di asaaloo sama lam nga may nax ci ay yu ñàkk fay damay lii. waaw ma yëgul njool. léegi loolu lépp garaaw nit ñu wax ci leneen loolu garaaw. voilà. waaw di wax ci kon la 14 bis bu mag bi moom mooy daje ak ki nga xam ne mooy Jokal Jokal nag am na lu mu ma wax nee na Tidiane Faye Tidiane Faye ak Jokal ñoo la mujjee daan te da leen a fooyee dem na Maroc entraîné na am na doole ko manqué woon doole ji liggéey nag yow mi la ko bëgg woon foo taxaw mu duma la daan la. day soob rek barke sëñ Touba day soob man maay mbër boo xamante ne nii ma xamal la benn affaire bu ma taxawee téye sama bopp ñu bëre barke alxuraanu karim kenn mënut maa def action daan ma mënoo maa def dara xanaa kay yàllaa ci an léeg-léeg mu ñëw demee comme nii muy demee nii gars yi wax mais man daan ma moom bokku ci pexe moom moo xam noo tol man boo diisee sax doon pata puf sax laay daqa bi rek yow. moom nee na ñaar ñi la daan ñëpp da leen a fooye. ñaar kon xeeb na la. ñaar ñana ma daan mu fooye leen. ñax jariñu. daan ñax jariñu moom daan na ma. nee na dafa daan Tidiane Faye. ku Tidiane Faye danoo mat si niil.
moom waxul lool de. non man xaw ma woon ne sax bëre na ak Tidiane yàlla xam na ko xaw ma ko. fii Iba Mar bëre bu métti bu yàgg. laay wallaahi yëguma ko woon sax. yëguma ko woon wallaahi. mais moom bu mu xool foofu. yow Khadim tey jii mën naa laa daan. ah suba nga bëre kii. mu daan la. kooku ñëw ma daan ko loolu bu ko kenn siise ci lamb ay maa daan kii. kooku de laa daan maa daan kii affaire bi du foofu ki nga signé contrat kooku nga war a bëreel de ñanga la passé na bu doon loolu moom kon bu gaa yeboo bàyyi bëre parce que man daan am na mbër yu ma daan nañu ko du ma fi ne sax xam nga di tut seen tur mel ni dama leen di saboté wala dara di daan man bëgguma di daan mbër toog di ko ndamoo. waaw yaa daan Mama Lamine te Mama Lamine daan ko. non Mama Lamine bëre na ak Jokal xaw ma nag ñoom ñaar ku daan. Mama Lamine moo daan Jokal. waaw te man bëre na ma ak Mama Lamine. yaa daan Mama Lamine. man bëgguma di wax ci mbër naan daan man bu ma la daanee rek pare naa ci yow bu may waxati ci yow it day rafet mais ay toog fu ma toog naan maa daan diw maa def nii loolu man du sama affaire. xam nga ko. xam naa lan. Jokal xam nga ko. Jokal de man xaw ma ko wax dëgg xaw ma ko ci dara wax dëgg yàlla. billahi wallahi xaw ma ko ci tus. ñaari defe la tëgg dafa mer Ada Fass ak daan ak Mama Lamine boobu moom nag nee na gaynde da ngaa fekk gaynde guy nelaw gu mer nga yee ko moom gaynde la. gaynde kër la rek gaynde kër gu nu yeew xaram yar xarit yar yi ma doon jaay ci tabaski wi la rek nga ngay takk ak buum yeew boo gisee client jaay boo gisut client dem tabaski. mais gaynde ak kéwél ci àll. xam nga la fay am. non gaynde moom mooy buur àll bi. gaynde buur àll bi mais gaynde pour nga gis muy lekk kéwél ak a jafe man de documentaire chaque jour maa ngi koy seetaan mais mosuma gis gaynde guy lekk ak kéwél mos da am mënu ko jàpp. gaynde mën da jàpp kéwél barke Serigne Bamba. mais yow bi mu ñëwee yow bi nga ko gisee amul lenn loo bàyyi xel ci moom. kan mystiquement moom doole moom am na ko moom xaw ma leneen mais doole moom am na ko. waaye déggoo li ma la wax man li ma yor a gën a li ma yor ñi may kontakat ñi ma nekkat ñoo gën a diis kooku fuuf gën koo xereñ. moom écrit bu bees la yor. écrit bu lan. écrit bu bees. écrit bu mag laa nekk. une sorte de centre d'Afrique la nekk Kéba Kanté moo ko créé bu bees tàq la. li ma la wax man da nekk biir Fatick sam fa écrit bañatee ñëw Dakar man écrit Bawol laa nekk te dama am lu ma fa doon dafa am samay mag yu fa nekkoon am lu ñu fa def ma bëgg a ñëw def fi lu raw li ñu fa def kon man fu mun nekk ak fu mun nekkut loolu lijjantiwu ma ko sax dañoo war a bëre man ak moom dinañu bëre. en tout cas daal defet interdit ci yow defet interdit ci Jokal Maxime ni moom xanaa du ngeen ko def moom xalaatu leen ko moom yow leen amateur yi moom. déggoo li ma la wax yàlla mooy maye man maa ngi koy ñaan ndam mais li ma koy xamal mooy combat bi moom du yomb de dina bëre dina xeex. mais ba doo ñëw téye sa bopp taxaw ne du ne man moom li may kenn du dem ca lamb ja wala feneen di yóbbaale sa armée nu ñu koy waxee sax. kenn du dem guerre di yóbbaale sa di wax li ngay def mais li ma la mën a xamal mooy li ma la ci mën a juñ mooy samay méttuwaay man maa ko jëlal sama bopp. gaa nag bawol yi dinañu ma conseil samay xarit dinañu ma conseil samay mbokk dinañu ma conseil. non bawol moom mere nan la de. dégg may déglu dinañu ma conseil ñëpp dinañu wax mais li ñuy wax lépp dama koy jël téye ko teg ko ne man sama sañ-saña bopp laay teg. bu duggee ci géew bu ma duggee ci géew bi li ma mën mun ne ci man doon sama sañ-sañ moom laay teg moo tax ma ne la dina xeex dina bëre. moom kay nee na xeex bi moom bàyyi koog moom bëre bi bàyyi la. li ma la wax day soob barke Seydina Mohamed day soob. ñenn dafa demoon Maroc Korité Tabaski yëpp foofu la ko fekk kon combat bi jël na ko au sérieux de Kéwél. waaye mënoon naa dem bu man ma doon moom sax ma dem fu raw Maroc. non Maroc moom boo fa demee ay diina fa nekk saal yu baax fa nekk macha allah naar yi. diin nag man maay Kër Ndiaye loo teewaawoon Pël lay bagante la grosse. waaw maa ko gën a garaaw di nu yéeg téeméeri yoon. dina gaaw combat bi. sans départ rek. sans départ ci kan. ci climat bi rek. en tout cas daal moom. non sans départ ci climat bi kay amul sans départ ci yow wala sans départ ci Jokal. sans départ ci moom kon man lijjantiwum néew ma fi naan ay lu mu andi fekk ko fekk lu mu def fekk ko fi. li may andi. li may andi moom laa koy andi de lijjantiwu ma lu mu andi fekk ko fekk nii naa de. li may andi laay andi. bu la 14 ngeen koy xam combat bi maanaam lu mon di xew nee naa la ci njàmbaar lay jeexe ci laa koy jeexale wala ma ñàkk ko ci te parewu ma pour ñàkk combat bi benn amateur dul ma jëppi bu soobee yàlla. teg fa jeexal la. barke Seydina Mohamed kenn du ñëw stade ne Kéwél daa bon wala daa yambare du am
xanaa yàlla ma bañ ñoo may tal ak fekke te yàlla moom xam naa ne bañewut nu noonu. incha allah dinañu may tal fekke yàlla bu mu taw ñu bëre ko ci jàmm mu jeex ci même bu doon taw na arbitre soufflé. yàlla bu mu taw non non yàlla waxal yàlla bu mu taw rek. kon daal ko taw bi na ko arrêté ba nu bëre ba pare. mu yàlla moom dinañu suturaal ndax 4 journée moo des ci lamb. voilà kon léegi yàlla na nu yàlla suturaal suur ba même bu mën dañ a taw na bàyyi ba lam ji tas mu doog a soob waaw. kontaan naa ci yow kàddu gu mujj gi loo ko mujj ñu ngi lay seetaan. waaw kàddu gu mujj gi di santaat waa Medina bi yëpp waa Reset bi nii sama waa koñ yëpp maa ngi leen di sant waaw parce que ñi ma dëkkal ñi yëpp ay borom baax lañu ñi may àndal waxi noppi. wala Wuli 2 daa bàyyi bëre. non sa waay bàyyiwul bëre. bàyyi na bëre. non Wuli 2 bàyyiwul bëre maa ngi dégganteeg moom dem rek nee na ma combat bi bu ma lay woon balaa ngaa bëre ji damay xeex ak yow ba pare nga doog a dugg ci géew bi. xabtal la. barke Seydina Mohamed nee na ma yow am nga sens. billaay bu ma fi newoon balaa ngaa dem dañuy xeex ba pare nga soog a dem ci géew bi. mooy loolu. ah xam na li tax àll la wax ak man. waaw maa ngi koy sant nag sama waay la. waaw mag rek ngeen. sama waay la waaw. kan moo mag yéen ñaar. ay mag ak rak lañu. kan moo mag. maa ngi koy sant bu baax a baax nag. day jàpp ci combat bi normal di dégganteeg man xam nga. xaalis mooy loolu non loolu waxatuñu ko. combat bi sa waay xaw ma moom Kéba Kanté la am xaw ma man mais comme. Kéba Kanté kay yoo defal na ko lépp. Kéba Kanté ñi ma yor ko moon téeméeri yoon. Cheikh Kanté papam. ñi ma yor moon ñooñu fuuf. non Cheikh Kanté kay kenn du moom. ko li ma la wax ñi ma yor nee na ñu ma boo tuddee suñu tur ci àddina dootoo laal dara. waaw ay kilifa yu mag yu ne ci réew mi. du ma ko tuddee di dootuma encaissé. mais nag nguli moom maa ngi koy sant di sant sama mag yi nekk Europe yëpp di sant sama ñaari gars yi Modou safal baase sama waay la maa ngi koy sant doomu yaayu carrière di sant Cheikh Fall mi sama boy la Marley ñoom ñagas as mber kama di sant ñoom Cheikh Anta di sant ñëpp daal son yi bu sama jërbaat maa ngi koy sant bu baax a baax di sant mbay xam nga ñooy toog di naanandoo caayin leefa ay ñoom Elisou Key waaw di sant waa Réfane di sant sama yaay bu baax a baax. open press di nga def wala. damay def open press waaw. kañ lay doon. di sant waa boox nag non damay sant yaa yooyu waaw maa ngi sant waa boox di sant Bousso borom boox maa ngi koy sant bu baax a baax mooy loolu marale mi xam na li may wax Bousso maa ngi koy sant bu baax jàmbaar la muñkat la. kon rendez-vous la 14. rendez-vous bi la 14 la. loo koy mujj a wax mi ngi lay seetaan moom. li ma koy mujj a wax mooy dina xeex dina bëre bu bëggeek bu bañee amul leneen barke Serigne Touba. xeex bëre bu amee jël am moom. lépp ko li ma la wax combat bi yàlla bu ci yàlla di def cat yàlla na nu maytal ak fekke ni ñu continuer dara bañ noo dal ñu ne ci jàmm ba suur ba nga xam ne gaynde attaque la ñu ko xamee barke Serigne Touba man attaque xamoon 2015 day ñëwaat. déggoo li ma la wax noof laay pointé lu ñëw dama koy dugal du ma défense bi yoon de numéro alaan laay indi sax mooy ñëw nga naa lan attaquant la noof bi laay andi jaajëf Xaadim maa ngi lay sant. jërëjëf sant na ma sant ko Kewel la ci Kewel Info lamb ji la 14 la incha allah dimanche fils de Balla école de Balla Gaye la nekk mooy bëre grand combat góor soog bu jàmbaar beneen deuxième grand combat bi moom mii moo koy bëre Kewel jóge ci défaite ak Maxi Nil ñàkk jaruñu la mujjee bëre ak Tidiane Faye Jokkel jóge ci ñaari défaite Ara Fass moo ko daan ak Mama Lamine combat yërmande la ku ci daanu moom sa yoonu lamb day lëndëm moom te xam naa dun Maxi Nil waaye booy sil Pikine Falaye Baldé la nekk moom mooy bëre Moussa Dioum 2 bu jàmbaar loolu dër bi parcelle ak Pikine la amaana yeneen combat yu neex yu ci am bookaa parcelle Mboro dina fa daje ak Guillaume drapeau Sine Cissé la mu Sine Babacar si grand combat ba dina neex Jamaïcain moo woote caatu promoteur yi borom Gambie waaye la 15 août saison bi ci lay tëj Mourou Baye Fall moo ko tëj Kaw Gourdin Dalifor Baye Ma Ndiaye numéro 2 écurie Walo musul dégg mu jël 9 combats la 9 victoire ñu jël Ama bu Malika Kër Massar mbooloo ca Baye Demba daal di ko jox gaaroo gaar bu déen mbëru gox la drapeau Fallou Ndiaye la Ndiaye production numéro 1 loolu suñu bés la 150 moo fay daje ak xale boobu ñaan Karbala kooku la 15 la Mourou Baye Fall moom mooy tëj saison bi Bamba Dieng international bi sama tooma ndaanaan bi du ma ko fàtte doomu yaay Bambo la Bambo doomu yaay double moteur jibi kontaan naa ci yow jàmm ak xéwal Kewel Info ni lay demee Kewel lan seeti woon bu seetsee Kewel wàcc na jërëjëf jibi merci beaucoup Tafa Mbeng DG bu mag bi kontaan naa ci moom mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay
mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan